ila man anaba ilayya al inamatu ila allahi mooy dellu wala fëx wutali yàlla. nan la ñuy delloo ci yàlla ci oto wala ci train wala ci fusée déedéet mooy ci beneen yoon ci al dhikr wal hamdi bi dhikri wal hamdi ndax tamit dafa am ñaari fondement yoo xam ne moo gën a dëgër ci l'islam moo di al dhikr wa shukr fadkuruni adkurukum washkuru li wala takfurun nan lañ yàlla nee na ngeen ma fàttaliku wala na ngeen ma tudd nan la ñuy tudd yàlla nan la ñuy tudde yàlla wala di ko fa jëm ci moom su ngeen jëm see ci man nag moo di ngeen tudd ma di ma sant te afdalul dhikr moo di laa ilaha illa allah moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne kaddu bu ma mas a wax maag sama moroom wala sama mbokk yonent yi ma jiitu benn gënu cee foor laa ilaha illa allah bokk faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik loolu moo di dhikr bu loolu weesoo beneen point bi moo di shukr wa afdalu shukri inda allah wa afdalu duaa moo di alhamdulillah loolu moo tax ñu baax ñi ne boroom xam-xam ne ki nga xam ne moo njëkk a nekk te mutasawwif moo di Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax soo seetee benn xadis wala boog benn wax bu imaam Anas ibn Malik wax nee na Salman def ko ne ñun ahlu suffa mooy fuqaraa rasul sallallahu alayhi wa sallam ni ki Salman Farisi ni ki Xabaab ibn al-Irth ni ki Suhayb ar-Rumi moom da yonent pardon doon wax ne ni'mal abdu Suhayb law lam yaxafillaha lam yaasihi waaw gàcce ngaa laama wala boo kaaw téef wala taar ñeel na wala xéewal ñeel na Suhayb su yàlla amul woon sax du ko moy loolu mooy dëgg tasawuf nekk koo xam ne da ngay def muraqaba comme ni ko suñu mbokk mu tedd mi la suñu rakk suñu sëriñ Pape Makhtar doon wax ci affaire muraqabatu nafs ñoom imam Junayd ak lañ ci wax dafa bari moo tax ñoom nag ñi nga xam ne mooy ahlu suffa yooyu dañu nekkoon ñoo xam ne ci booru jàkka yonent bi wala boog booru jumaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la ñu amoon béréb muy fuqaraa u nabi fa la ñu daan nekk ci ñoom société walaw basata allahu risqa li ibadihi la baxaw fi l ard ba aaya ba jeex Xabaab ibn al-Irs nee na ci ñoom fii na nazalat haadihi aaya kunna nadarna ila amwali banu qaynuqaa wa banu nadir fatamannayna dunya fa qulna ya laytana fa nazalat aaya wala basata allahu risqa ila axirihi waaw su ko defee kon ñooñu dafa am benn aaya bu wàcc ci ñoom aaya bi mooy wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashi yuriduna wajha wala taadu aynaka anhum turidu zinata alxayati addunya wala tuti man axfalna qalbahu an dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta ñooñu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ci jógee dafa wax benn xadis boo xam ne imam Ahmad moo ko wax ci baabu zuhd ci musnadam nee na yonente bi dafa ne ba mu bay aaya ba mu wàccee dafa ne ba ko yàlla waxee wasbir nafsaka maa alladina yadcuuna rabbahum bilgadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu wala taadu aynaka anhum turidu zinata alxayaati dunya wala tuti man axfalna qalbahu an dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta ndax daf ko ne wasbir nafsaka na nga muñal na nga wàcce sa bakkan wala sa nafs maal na nga ànd na nga dëxañ sa bakkan wala sa xol ànd ak mbooloo mu tedd moom nga xam ne seen mbubb yu woyof na lool ndax tamit rubba ash'atha aghbara di timrayni la yubahu lah walaw aqsama ala allahi la abarra comme ni ko sayyidu taabiin Uways al-Qarani meloon moo di sayyidu taabiin koo xam ne dem nga gisante wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jamono fekkante ngeen ci kaw suuf waaye liggéeyal si sàmm ay gëléem fële ci Yaman di toppatoo sa yaay ju màggat mënatul dara nga ne soo demee benn kopp ndox wala benn batt ndox bu sa yaay naan sax su ko amul daf lay naqadi nga ni kon na nga dis ak moom nga xam ne yaa ngi gis ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin ba mu wax Seydina Omar Abubakar mu melal leen moom ma nga ca Yaman waaye yonent bi ne am na ku ñu naan kii Uways al-Qarani Qarani dëkkoon fële ci Yaman mun leen su ngeen ko gisee nangam la nangam ba am na sax benn put benn tomb bu nekk ci loxo ba toll ne duubal wala dërëm ni ñu ko mën a tudde fii nii la mel su ngeen ko gisee na ngeen ko tàllal na ngeen ko tollal samay nuyoo te ngeen tàllal seen loxo mu ñaanal leen te kooku kenn gënu ko nekk mutasawwif moo tax yonent bi dafa ne alhamdulillahi alladi
jaala fi ummati man amarani an usabira nafsi maahum bil ghadati wal ashi maa ngi sant sama borom bi nga xamee ne def na ci sama xeet aw ñooñ mu di suufiyanke yooyu le nga xam ne kenn gën leen nekk ay nit sunna na nga leen def na ci sama xeet ñoo xam nee na man naa wàcc sama xol maanaam naa wàcc bañ a xool jubal sama bët jéeme ko ci mbiru poñetu àdduna naa jël poñetu àdduna teg sama gannaaw ànd ak ñooñu ci jaamu yàlla ya ñuy jaamu moo tax Anas nee na Salman def ko ne benn bés kunna maa majmuatin min ahli sufa nadkurullah naan allah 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 nee na fa jaa annabi fa mara nabi sallallahu alayhi wa sallam fa sakatna wala ñu daal di noppi nee na yonent bi leen maada kuntum taquluun ñu ne ko kunna naqulu allah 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 te loolu usba la dafa am raxt wala isaaba wala usba mooy majmua boo xam ne akthar min 10 wa aqal min 40 usbatun inna alladina jaaw bil ifki usbatun minkum usba dafa bari moo tax ñu naan léegi waa toog yoo nangam dañu feebar rek ñooñu xamuñu waaye ñooñ dañ ko daan def yonent bi kii nee na Salman Anas nee na ba ko waxee kooku Salman daf ko ne dañu nekk mbooloo moo xam ne mu ëpp fukk néew ñeent fukk àggul ñeent fukk toog naan allah allah bi nga xam ne gis naa benn way fan lépp passé lu nekk mu wax ko ci sabaté naa la day ñaanal ko dafa feebar dañ ko war a ñaanal xam nga yedd dina gën yedd nga yërëm nit ki de moo koy gën ba kooku defee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb leen ne leen lu ngeen di wax ñu ne ko dañ naan allah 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 mu ne aha loolu moo tax mu ne inni raaytu rahmata tanzilu alaykum inni raaytu arrahmata tanzilu alaykum fa aradtu fa ahbabtu musharakatukum fiha dama gis ay leer ak i xéewal ak yërmande di wàcc ci yéen ma ñëw bokk bëkk ak yéen xéewal kooku sawuf la ba nga xam ne kon wasila du ñàkk waaw al wasila al uzma nag wasila bu rëy bu gën a màgg nag ci wasaay bi moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi al wasilata wa jahidu fi sabil axir aya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na mooy wasila ba gën a mag kon bokk mooy akbarul wasail moo tax Cheikh maam Cheikh Seydi Hadji Malick fa yaa xayu yaa qayumu yallahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati wa shafi suuqatik bu loolu weesoo tamit maa lil wasilatu fi dunya wa axiratin siwa li saada man yamdi wa man yaati sharufat waaw mooy wasila bi gën a mag wasila bi nga xam ne nag pour nga gën a boobu soo bëggee gaaw a ak ci yàlla toppal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam